alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina al-mursalin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi ñu santee yàlla mi nga xam ne jëm boppam moo yëkkati asamaan ci amul lenn lu ñuy séen luy wane ne moo ko kenn mu dellu tàllal suuf ci kawum ndox te gisuñu lenn luy wane ne mooy li ko moo ko dës. sama mbokki jullit yi xanaa fàttaliku wuñ wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi wax ne adduna sii kat dañ fee nekk mel ne koo xamante ne ab doxandéem bu tukki nga doxandéem bu tukki kat dana ñibbi fam jóge woon ndax buy ñibbee nag dana yóbbal ab sërica wala du yóbbal ab sërica aji tukki ji mooy seet loola kon ab jullit ci biir adduna noonu la mel. wala koo xamante ni dangaa nekk ci yoon di dem romb ak garab toog fa ne damay noppalu bu ci kanamee ma jàllaat boo sàgganee nag ba des ca kër googa ngir seddaay ba ñay dem daañ la raw da nga bëgg a àgg tamit mu tëla mu delloo xat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróoma ñi nii def leen ko balaa juróom yee ñëw ma romb ko jël jaatal mu delloo waxaat ne topp xadis ba àgg ci ne xisaab leen seen bopp balee ñu leen a xisaab mu ne lépp lu ngeen di defati teg leen ko ci àndaaru sharia su fekkante ne loolu dëppoo na ak sharia jëfandikoo leen loola su ko juuyoo wan ko gannaaw juuyoo leen ak moom su yàlla dogaloon ngeen nekkoon ca tuub leen ca bàyyi loolu ci ngeen góorgóorlu wattandiku lépp loo xam ne jëm ko sharia tere na ko te ngeen xam ne kat ëllëg yawmal xiyaam kër gu baax la kër gu yiw la kër guy des la wuuteeg adduna mi nga xam ne jëme luy jeex lu ñàkk solo la nan mooy te du bokk ci ñi nga xam ne jëm boppam alxuraan mi ngi waxanteeg ñoom nan leen yéen kat daa mel ne li ngeen amoon ak xéewal li ngeen amoon yëpp xéewloo ngeen ko fii ci adduna bànneexu ngeen ëllëg yawmal xiyaam su ngeen ñëwee nag bëgg ñu fay leen ñëwee leen déedéet ceen ak fay fayoon nañ leen ko ca adduna moom ngeen bànneexoo am na juróom yoo xamante ni moo ñu dal moo ñuy gàllankoor te kenn du ko wutal solution yonent bi mu waxee loolu daa wax ne yàlla nañu yàlla musal maanaam jëmbal ci loola wala ñu fekk loola mbaa ñu bokk ca lool yooyu juróom mooy lan bi ci njëkk mooy lu feek aw xeet wala aw nit ñu ngi jëf safaanu te bésal ko nag maanaam feeñal ko amuñu kersa ci nëbb ko li fekk loola mi nga am sunu borom du den di wàcc ci xeet woowu wala ñee def loola musiba alkane xiif mbas feebar yoo xam ne duñ xam lu ko sabab te duñ am lu ko saafara aw xeet wala aw nit suñu waroo génne asaka lànk bañ ko génne yàlla mi nga xam ne jëm boobu daa wàcc ndoxam day téye ndox mi dootu tawate xanaa lu may kay mu taw ngir bàyyi may waaye tawatul ngir nit ñi lu ko waral yàlla dalaa digal na asaka yi nga am alal ji nga am te war cee génn asaka génne ko soo ko génn woon ñàkk gee taw looloo ko waral bu doontoon a bàyyi may kat lam yom turis sama benn toq ndox du wàcc bi si des mooy ci jaay moo xam day peese moo xam day mesure lu mën a doon li feeg ma ngi cay kooj ak a wàññi centimètre bi 5 centimètre bi lu mu tuuti wala poids bi lu mu tuuti nga jël ko ci te du sa xaq li feeg aw xeet mi ngi noonu mi ngi deñ di def loola suñ borom day taxañ at yi mu gaaw a da ngay toog ba ci yàgg am ñaar fukki at mu mel na démb ci yow loola mooy li koy sabab ak dee goo xamante ni dana mettaay goo xam kenn xamul lu mu doon yenn saa yi nga gis ñu ne ay kii di diw gi deem gi metti na trop accident bi xaw fi tàng loola mooy li koy sabab li fekk tamit ñi nga xam ne jëme ñeer luwaay di atte yi ñi ngi jeng teguñu ko ci yoon yi ñuy farlaate kële neex ak kële naqare ñu ngi koy jalgati daal li fekk ñi ngi loolaa ngi am sunu boroom dana wàcce ab noonu siin noonu suñ kaw mu ñuy bandaaju lu ko neex suñ sànnee téere yàlla bi nag moom amuñu ci soxla wala njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuñu ci soxla
moom suñ biir moom jàmm ñàkk na ci noonu la dañoo dox suñu diggante da ngay gis ñaar ñoo xam dañuy jekk rek di jote da nga war a xam ne waaye ñii lu leen war a jotale mënoo koo wax mooy lan la yàlla digle dañ ko def këpp kon nag ñun la baye boobu ñu jël doxañ suñu bopp na ñu ma doomu aadama moom ndax day soxla wala amul soxla di mooy yàlla rek réglul yàlla ne bis dana ñëw ñu xisaab ko ndax doomu aadama day tëju ci néegam jàpp ne kenn gis ko lu ko neex def ca xanaa xamul ne borom mam mi ngi jàkkaarloog moom ba lay dox ci sangaleñ wi dox ci kawam sax suñu borom a ngi koy gis amut lu dox jaam bi ak suñu borom ñu ngi jàkkaarloog lépp ma doomu aadama kan lay sax ci ñaaw di jëf lu ñaaw ak di ko réere di ko def ci kaw di ko def ci suuf wane ne man moom defut dara wëlbatiku di def ab safaan ba wëlbatiku waa sax di ko puukarante di ko ndamoo ma doomu aadama kañ lay bàyyi ay ñaaw téefam ca xanaa xamul ne ab dundam daanaka jeex na man ngaa wax ne jeex na sax ma doomu aadama kañ lay soxla woo lépp ci suuf tuubal suñu borom bàyyi lépp lu bon ay ndeysaan miskin boobu muy kuy jëf dëddoo mu ne la gaawal tuub buddee ko bàyyi lépp loo xam ne sa faam da nga bàyyi xuloo yi xuloo mbokk yeeg dàgg sante beeg xuloo beeg lépp wan ko ci gannaaw maytul ngistal maytul rëy maytul yëg sa bopp ma doomu aadama lu ko war xanaa gisut ni ko suñu borom bind bu jekk bi bind bu maanu bi moom de ba xooloon ci bahima yi war a delloo njëkk suñu borom te delloo njëkk suñu borom mooy lan jaamu ko yàlla teg ko ci yoon wi mu ko awloo mu aw fa Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na ñeenta ngi nii ñaar yi ay toq la yu rota ci doomu aadama ñaar yi si des moom guuxu musiba la guux wextanu maanaam jëm ba wax bu wax tat boo xam doomu aadama da ko war a guux ñaari toq yi nee na képp koo xamante ni yaa ngi denc la gën ci li ngay denc mooy ñaari toq yooyu wala koo xamante ni da nga yaakaar ne sa compte banque daa war a fees la gën ci compte banque boobu mooy ñaari toq yooyu ana ñaari toq yooyu lu mooy rangooñ koo xamante ni nii da ngaa sujjootal sa borom guddi nga ñuy kukk nga julli ngir yàlla bi nga jullee ngir yàlla ragal gi nga ragal yàlla wala ay alxuraan yi ngay jàng sa xel dem ci suñu borom nga jooy rangoon jooyee suñu borom ëllëg dana la ci fay boo xam kenn xamul nu mu toll. beneen toq bi mooy la koo xamante ni da ngay jihaad ngir yàlla wala jëf yooyu jëf doo xamante ne yàlla doo nga tax nga bëgg wax yàlla ci kawe ci kaw bëgg njàngale ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw loola doo nga tax nga di ko def ñu tuur ci sa deret toq boobu lu muy néew ak leen koy xeet di lekk suñu borom di fay kenn ko Sëriñ Tuubaa nee na lu nit di denc loolu mooy li gën ci moo tax ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaad seen ndax di kenn ko ñu toog yeneen ñaari waxtaan yi nga xam daa yox xat cam jafee guux nag mooy lan ñu tooñ la ba toññaat bi la nga mën koo faj waxuma la nga faj bi de waaye mer moomu sax danga koy nëbb guux ko li muy metti nga guux ko du feeñ ci sa kanam damaa jël la faj la guux googu li muy wex Sëriñ Tuubaa nee na li la ci suñu borom di fay kenn xamul lu toll beneen guux bi mooy la tam wex ak na na takar mbaa mu gën koo wex jàmm boo xam suñu borom da koo natt moo xam natt loolu bu mu mën a doon ci natt suñu borom natt la nga muñ ko te yàlla tax guux boobu li muy wex Sëriñ Tuubaa nee na li la ci yàlla di fay kenn xamul moo tax fa mu ko gisee mooy fas yaa muñu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi